ay bind naa ko tey tari tey tey daara Cheikh Béthio bi nga xamee dem na Baam Lamine Samake feebar bi mu feebaree mu nekk moom ba sama Baam Lamine génn àddina da koo tëj ne taalibe yi xaar leen ma génn aw yoonu Njaasaan bi mu ñëwee Njaasaan daa jël Cheikh Man bu Kunta yóbbu ko bi mu agsee Dakar ñëpp a kontaan ñooy ndekkee Bécaye dafa dem jëli sëriñ bi mu ñëwee mu ñëw tim sa Maam Lamine ñaan ko ne Bécaye sa papa ba muy gaañu lu mu la wax mu ne ko den dénk naa la sëñ Abdou mu ne ko eskay mu ñu defar ko yóbbu ko buñ ko yóbbee betuwaan Dakar bi ñu ko yorob sëñ Abdou daa jóg dem ba fële jonko ne man du ma tim Lamine mu ko ñu koy suul ndax sama kóllëre la bi ñu ko robee ba pare mu ñëw taalibe dajaloo ñaanal sama papa ndax li mu def ndax ni muy def sëñ Abdou Kounta ba mu rob sama maam ñëpp ñaanal sama papa ginnaaw loolu la sama maam Abdourahmane jël sama baay indi ko Ndiassane macha allah sampal ko kër sampal ko daara may ko soxna muy sunu yaay ndax moo ko yoroon ba ñu juddu ca ñu ne li ñu xam sama papa tubaar fakkaal ñu dañ koy ñaanal yàlla lépp loo xamante ne sama papa sonn na ko ci noonu yàlla na ko yàlla fay parce que yar nañu ci diine yar nañu ci lislaam yar nañu ci ngor yar nañu ci muñ jàng nañu alxuraan jàng nañu laxdari képp kuy doom Bécaye Samake bu jigéen soo toogoo ci néegu say sëñ te muñ sëñ muñ te yàlla tax kon la sa baay jàngal defuloo ko man loolu laa xam ci Bécaye Samake benn bis laa mos a xuloog sama borom kër benn bis te moo ma tooñ ma ñëw boole ko mu ne ma demal toog ba mu wàcc kere bi Cerno wàccee ñëw mu woo ma toog mu toog maa ngi kontaan bay bugg a dee mu ne Cerno mu ne naam mu ne maane may naam mu ne maane jóg dem sa baab ju mu jaay la guro mu dem jënd guro ñëw mu naa ci tuubala sa jëkkër ginnaaw si ma dégg da ngaa xuloog moom raama nga tuub ma raama dem jox Cerno ko baal ma àq ñëw naa ñetti fan di ko jooy ma ne sampa bëgg ma Cerno la bëgg kon kooku damaa sëyloo damaa muñ loo jàngaloon alxuraan yar nañu ci diina yar nañu ci ngor li mu saxam ci moom it amul képp koo xam ne mos naa dugg ci kër gi ne Bécaye sama laa soxla pour lu ma am te sampa yëkkatu jox mu sa tas yaakaar maa ngi fàttali benn bis dafa ñëw ko ñëw ne moom amul lu mu sóor mu ne laal dama seet daam mu ñëw ne ko nijaay mu ne ko daam ba de ñetti kilo mu ne sotti lépp jox ko mu sotti ko jox ko mu dem mu ne waaye nijaay mu ne ko noonu la jox ko képp ku mu sa ñëw ne ko Bécaye soxla naa dara koy jox bu bayee gerte bay dugub dañ ko daan yenn noonu dugg ci biir dëkk bi ku ne mu jox la Tabaski ñaari xale daan rey benn xale ko daan jox ba mu jeex tàggeen waa mu jox ba mu daa mujj sax bu di génne mais dañuy dem ne wàññi leen nga indi ko ndax ñu am lu ñu lekk moom lu mu yor da koy joxe man li ma xam ci sama papa mooy loolu wax dëgg yàlla ku am ngor ku am diine ku am lislaam waaw ku bëgg nag lislaam julli waxtu moom bu jotee ñun ñëpp ay jóg ku ne mooy jóg a jàpp nga julli jàngal tamit alxuraan tubaar fakàlla macha allah man li ma xam ci moom mooy loolu ñu ko ñaanal yàlla fa mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu ne lépp lu mu jàng alxuraan yàlla na ko yàlla fay yoolu alxuraan yàlla na ko yàlla fay ndax noonu nu mel tey ginnaaw yàlla moom la lu nu mel tey rek moom la ñu soxlawuñu ala soxlawuñu dara suñu lislaam suñu ngor suñu diine suñu alxuraan moom la ñu bëgg man loolu laa xam ci sama Bécaye Samake yàlla na ngeen ko doon yéen tamit ci barke Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. sama jaar-jaaru papa de li ma ci jot a xam Lamine Samake mooy baayam Lamine Samake nag mooy demoon ca guerre bu njëkk ba bi ñuy wax xawma jëmbat fu la xawma moom moo fa bon sam papa dénk ko seexal Bécaye ñoom ba ñu demee ca guerre ba fa la sam benn bàjjen bu ñuy wax Faat Samake fa la juddoo ca guerre boobu léegi nag ñoom ba ñu ñibbisee dajanteeg sam papa war a dem daara seexal Bécaye ci la yebal sam papa ak bay bu Bécaye ak Baye Abdou Bécaye ak Sidi Maxtaar mu yebal leen ñu dem gànnaar jàngi ba ñu fa demee nag yàlla dogal ba ñu jàngee macha allah ba sama papa moom tare nekk xaafis léegi tubaab bi ñëw Sénégal daal di ni képp ku demoon ci jëm ca xeex guerre ba sa taaw bu góor dañ koy solal waaw dañ koy solal léegi nag bi ndaw li ñëwee fii ñu daal di yónnee gànnaar xamoon naa sax tur wa ñaa ko Sidi Mohamed Khalifa xam Sidi Mohamed Bécaye moom moo leen yoroon foofu kon de Bécaye Samake te nit ñi bisi nee na mu xëy sëriñam yóbbu ko ca àll ba xutti ci mbaggum ni jooram
daal di fay dugal benn ñaan yóbbu ko ca benn ca tëgg yi nee na ñu faj ko ñu gànnaa léegi nag naare ni ko demal ñibbi nee na bi mu ñëw mu sonn lool ci yoon wi waaye yàlla dimbale na ko ba muy agsi Tiwaawan bisub àjjuma la ne mu ñëw fekk ñu jàng kaamil bi ba pare di ñaan baay bu moom fa fekkoon te baay bu bàyyi ko fi ñibbisi baay bu moo ko xàmmee moo ne Babou Bécaye kee toog kee day Bécaye Samake la mu ñëw ne ko xaasal Bécaye mu daal di jóg ñu ne yee Bécaye Samake ñëw na Bécaye Samake ñëw na ci lañ ko yóbbu ci sëñ Abdourahmane Kunta sëñ Abdourahmane Kunta daal di yónnee ca baayam Ndakaaru mu ne ko bu mokkalul bu mu ñëw sama papa nee na dañoo julli timis nee na sëñ Abdou téyel maag moom ba ci fajar gi ci la kaamil bi jeex nee na fekk na ka xutti woon ginnaaw sëriñ ba newoon na ko bu soobee yàlla doo solal tubaab bi tëni mukk ci àddina ne mu daal di ñibbi ba mu ñibbee léegi maam Lamine ni ko waaw sëñ Abdou lu mu la wax mu ne nee na de dañuy sonn rek waaye man duma liggéeyal tubaab keroog ba ñu leen njëkkee woo ñu ngi leen woo Ndar di leen jox seen tëni ñëpp am ñuy sol ba mu ak sama papa tëni jeex mu ñibbisi ñu joxaat ko rendez-vous Kaolack ca Kamba ne mu ñëw nee na ñuy solal ba mu des benn ba xat ne ñu bàyyi ko ni ko yow daal doo solal tubaab bi te ne mu ñëw wax ko sëñ Abdou mu reen ni ko waxoon na ko de yow koy nee na toogal fii nee na daa ko fii te daa koy yor fii ba nga xamante ni sama maam Lamine gaañoon te mu ñëw jël si sëñ Abdou yóbbu ba mu demee sëñ Abdou dañu ko lan la sa papa wax nee na mu wax ko la mu ko wax mu ne waa koy foo boo ko wax woon de duma ko tiim mukk di ko suul ba mu ñibbi seen ak sëñ Abdou yor ko fi wax dëgg yàlla ubbil ko daara may ko soxna ma nga njëkk a dëkk kuñ naan Idrissa Sanoxo mi ngi dëkkoon ak moom ak Balla Dieng ñu dem ba yàgg sëñ Abdou may ko kër fii tey ji ci kër maam Sidi Yaxé garab gi nekk tey ji ci buntu kër maam Sidi Yaxé ñun sampaam moo ko fa jëmbatoon ba nëgën moom moo ko fa jëmbat ñun ñoo jàkkaarloo woon nag kii léegi nag dafa am beneen secret boo xam ne bi déggoon naa ko fu ñu naan sëñ Abdou laata muy génn àddina dafa sirru ahlul kunti jox ko sama papa loolu moom déggoon naa ko daanaa gis itam léeg-léeg ñu am gan ku mel ni dof wala li sama papa daal di koy fab yóbbu ko ci sëñ bu Bécaye ñaan ko fa ndigal bu ko waree faj ko su ko warta faj mu bàyyi ko waaw moom daal loolu laa xam li ci def nag moo ki njabootam ñun ñi ñëpp xamaluñu woon lu dul daara ja tool ya waaw sama papa ak dundam moom daal dafa dëddu woon bànneexu àddina waaw moom daal li muy dunde moo koy bay man mii maa ngi fàttaliku benn waay yu amoon problème bu rëy Ndakaaru ñu indi ko fi sama papa ñaanu ko ba xolam sedd benn tàkkusaan la fi ñëw taxi boobu oto yi naan ID moom la ko indi bu ñuul fii ñëw ni sama papa dama la ko may sama papa ni ko man awma soxlay oto waaw man sareet laa bëgg ak fas loolu moom duma ko fàtte mukk muy taxi bu ñuul mu ñëw may ko may nañ ko fi tamit télé mu ne moom amul soxlay loolu moom daal ndaxte télé bi buñ koy seetaan day tardeel sunu njàng léegi nag man maa fa njëkk ko nekkoon di jàngale naa lu mat juróomi at sii di sama ke daal di jël léegi nag bi sii di dem bi sii di randoo wiyee sama ke jël bi wiyee randoo laal la sama ke muy jël waaw moom itam jàngale na waaye daal dundam daal alxuraan la woon ak bay dunde bu weeru koor mu saana teru loolu xale yi moom ñëpp xam ne fukki fan yu njëkk yi day séddale fukki fan ya ca des mu sédd ñële fukki fan ya ca des mu sédd ñële moom noonu la daan def kii bii bu béyee gerte ba ñëw ba gerte gi ñëw ci kër gi
góor ñi ñoom ñoo daan yenu paanu gerte yi di ko yóbbu man ñuy sax daanaa yóbbu képp kuy doomu kunta bàjjen Asta Kunta bàjjen Biti Kunta bàjjen Fat Siri Maxtaar Kunta ñoom ñëpp ñun ñoo yenu gerte seen asaka ji ñoom la koy jox musuta béy ba lekk dara bàyyi leen kër yaa njaay itam noonu ñoom dambaak xadeek ñëpp da leen daan jox ay muuru ay seen asaka ci loolu la nekk daal di ci dund ba suñu borom soxla ko yóbbu yàlla na xippee àjjana te yàlla taas ñu ci barke man daal loolu laa xamoon ci moom. mu ne mi ngi nuyu ay rakam di ci jiital Wee Sameke di wax rek ni kaamil bii nga xamante ni moom la ñu fi def moom defu ci dara nee na lépp ay rakam a ko def di nuyu Ndey Sameke ma nga ci biir ak Maane Sameke nee na mi ngi nuyu rakam yëpp di nuyu Alaaji Kayta di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla di sant Wee ak i rakam ndax wax dëgg yàlla déggal nañu ko jox nañu ko lépp li nga xamante ni moom la moom kilifteef gi daal jox nañu ko ba tax nag kaamil bii nga xamante ni def nañu ko ñoom ñii ñoo ko taxawee lépp moom daal dafa nekk seen kilifa rek nekkal leen fi waaye ñoom ñoo def lépp di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di fi sant ñi fi teew yëpp bu ko defee nag ñu jox kilifa yi nga xamante ni ñoo fi nekk bokki jullit yi Wee nee na mi ngi nuyu ñi fi teew yëpp di sant di gërëm nag nee na mi ngi leen di wax ni kàddu gii nga xamante ni moom lay jël da koo jël rek ci kaw ndigal nee na ndigal li nag ñi ko sant bu njëkk bi mooy sëñ Babekaay miy toog nee na bi ci des mooy sëñ Sidi Samake Mele nee na waxoon na ko fi daaw nee na moom doonu ci dara nee na Sidi dafa sawar rek di ko wax waaye nee na ñoom moom lépp nee na kër gi nag nee na dafa am nu mu tudd muy këru Cheikh Abdourahmane Kunta nee na kon bu ñu waxee waa kër gi sëñ Abdourahmane Kunta nee na kon ñoom ñii amuñu ci dara nee na yéen kunta yi fi nekk yëpp nag nee na commencé ko ci sëñ Baye Sidi mi ma tudd teg ci imam Sidi Omar teg ci Babekaay Kunta ak sëñ Mohamed Babou ak ñeneen ñi fi nekk te gisuñu leen te mu bëggoon a tudd seen tur ak Baye Naar mi nga xamante ni seen doom la muy doom ju am yar ju am teggin nee na fu ay baayam nekkul fu ne mën na faa teew fu ay baayam nekk sax nee na mën na faa teew kon ñu ngi koy sant di ko gërëm nee na beneen bi ci des nee na ñi ngi sant Cheikh Jibi Diouf nee na taaw la ci kër gi nee na boo gisee joxuñu ko mu wax dafay seen mag te kenn mënul yónni sa mag nee na taxaw ngay wax sa mag di la jottalil nee na loolu dafa xaw a dis ci ñoom nee na looloo tax man mii mu woo ma ndax moom mii sama seex la kon moom lu mu neex rek daf ma koy wax nee na li ci nekk daal ñi ngi leen di sant ñi fi nekk ñëpp ci ndigalu Cheikh Sidi Samake nee na ñu sant Kunta ak ñi santul Kunta nee na ñoom ñëpp ñi ngi leen di bokk di leen sant di leen gërëm nee na Alaaji Kayta mi ma tudd léegi ak Sidi Kanté mi mu jóge ba Daaru Bambara nee na lii rek tax koo jóg nee na ak seen goro mu ñu koy wax Ousmane Sarr di jëkkëru Sumba nee na guddeeg bëccëg mi ngi fi kon ñu ngi koy sant moom it bu baax a baax di sant nag waa Daaray Kaamil ak Mamadou Berté mi nekk ci bopp bi ak sëñ Gawo Diop nee na ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax nee na di sant nag sëriñam bii ni Pape Sidi Kunta nee na jox na ko cër lool waaye léeg-léeg nag da koy sànni xeer waaye ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla nee na moom daal gis na ni kër gii lépp lu ñu fi yëngal ñëpp dañuy sawar nee na mi ngi leen di waatal ci yàlla nee na demul ci këru kenn wax ko nee na ñëpp daal ci mbedd mi rek la dajeeg ñoom di leen ko wax
nee na ci ngay xamee ni waa Ndiassane ak seen oyofaay bu ñu diisoon nee dañuy toog daan du ñu ñëw ndax bu ñu yëguñu ko nee na sëñ Mohamed Babou démb la dégg moom ci jàkka ja nee na sëñ imam mii ci jàkka ja la ko wax nee na waa kër Baye Sidi Yaxya yi ci jàkka ji la leen ko wax nee na sëñ Yaxya mela ci jàkka ji la ko waxee te nee na ñoom ñëpp gis nga ni ñu teewee nee na yéene rek la ñu ñëwee nee na yéene jooju ngeen indi yal na leen ko yàlla delloo ful ko bu baax a baax ci barke Cheikh bu Mouhamed Kunta ci barke Cheikh Abdourahmane Kunta yàlla bu yàlla tas suñu yaakaar ci yéen ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax ngeen baal ko àq ñi sant Kunta ak ñi santul Kunta yëpp nee na di joxe kàddoom ci kàddu sëñ Baye Bécaye mu sëñ bu Bécaye nee na ndax Baye Bécaye Samake ku ko xam nee na xam ko ak sëñ bu Bécaye sëñ Abdourahmane boole leen ñu ànd dem gànnaar ci ñaareelu demu maamam sëñ bu Bécaye nee na bi mu ñëwee it ak lu mu mënoon a jàpp ak lu mu mënoon a jàpp boole na ci ubbi daara nee na boole na ci ubbi daara teewul mu am liggéeyu boppam nee na terewul mu am liggéeyu boppam ñu bëri ñu yaroo suñu kër nee na ñu bëri ñoo xamante ni yaroo nañu ci kër sëñ bu Bécaye Baye Bécaye Samake mooy seen sëriñ nee na Baye Bécaye Samake mooy seen sëriñ mooy seen sëriñu daara ba man mii ak sama mag ba moom mii ak i magam moo leen dalal baa kon ñenn ñi seen sëriñ la nee na ñenn ñi seen sëriñ la ñenn ñi seen bàyyi la ci jotaay nee na ñenn ñi bàyyi la ci ñoom ci jotaay bi te alquran dafa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ku la jàngal benn xaraf ku la jàngal benn xaraf sa kilifa la sa kilifa la li mu liggéey ci dëkk bi nee na li mu liggéey ci dëkk bi ci wàllu yar ci wàllu yar ci wàllu jàngale alquran ci wàllu jàngale alquran bu ko ñëpp fayoon nee na bu ko ñëpp fayoon kon fii tey day fees del nee na kon tey jii fii dafay fees del ndax ku mu jàngalul jàngal na sa baay wala mu jàngal sa mag wala mu jàngal sa mag boole koog nag yar bu rafet nee na boole ko nag ak yar bu rafet nga xamante ni boo yaroo ci loxoom nga xam ni boo yaroo ci loxoom foo génne dinañ seetlu ak yar ci yow dinañu seetlu ak yar ci yow loolu yi teewul woon nee na loolu yi teewul woon mu xam ni ñi mu fi nekkaloon mu xam ni ñi mu fi nekkaloon ci magi kunta yi ñi ay sëriñam lañu mu jox leen place nee na mu jox leen nag place su sëriñ kon li mu liggéey yal na ko yàlla fay kon li sëñ bi daal li mu liggéey yal na ko yàlla fay digganteem ak sëñ Baye Bécaye nee na digganteem ak sëñ Baye Bécaye dañuy wax ni nijaayam la dañuy wax ni nijaayam la nee na diggante way juru sëñ Baye Bécaye ak Baye Bécaye Samake comme mag ak rakk la woon kon nag loolu mu liggéey ci nit ñi nee na kon loolu nga xamante ni moom la liggéey ci nit ñi ji ko ci nit ñi muy alxuraan yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla defal tuyaaba ci fa mu nekk buñ ko jàngalee alxuraan nee na bu ñu ko jàngalee alxuraan duñu wax ne laa xarwa nee na duñu wax laa xarwa ndax bari na ku ñu jàngal alxuraan ndax bari na ku ñu jàngal alxuraan te alxuraan mi ngi koy rëbb te alxuraan mi ngi koy rëbb bari na kuy jàng alxuraan nee na bari na kuy jàng alxuraan te alxuraan mi ngi koy rëbb te alxuraan mi ngi koy rëbb bari na ku génn àdduna ñu teg la ci jàkka ji nee na bari na ku génn àdduna ñu teg la ci jàkka ji jàkka ji du mooyu la jàkka ji du mooyu la bari na ku génn àdduna ñu teg la ci kanam imaam nee na bari na ku génn àdduna ñu teg la ci kanamu imaam malaaka yi ànd ak imaam ni kii de xàmmewuñu ko nee na malaaka yi ànd ak imaam ni ko kii day xàmmewuñu ko kon moom gàcce ngalaama bu ñu ko jàngalee alxuraan ku ñu ko war a jàngal la ndax mokkaloon na ko fexe na ba ay nit mokkal ko fexe na ba nit ñi xam ko nee na loolu rek la ñuy doyeb jullit yal na ko yàlla yokk leer yàlla yokk yërmande nee na ñi nga xamante ni ñoo koy defal kaamil muy ay njabootam yal na leen fi yàlla bàyyi lu am solo la jamono ji nag ñu bëri nee na jamono ji lu bëri dañuy ginnaawal loolu mooy ñaanal say néew am na ñoo xam ne dañ kaa yemale ci kaamil rek nee na am na ñoo xam ne dañu ko yemale ci kaamil rek am na ñoo xamante ni amaana weer ba weer nee na am na ñoo xamante ni amaana weer ba weer waaye ñaanu nit ak néew nee na waaye ñaanu nit ak néew bis bu ne la war nee na bis bu nekk la war
te bis bu nekk it am nga occasion pour ñaanal. nee na bis bu nekk am nga occasion pour ñaanal ko. ndax bis bu nekk di nga jàkkaarloog sa borom ndax juróomi yoon. nee na ndax bis bu nekk di nga jàkkaarloog sa borom juróomi yoon. kon boo paree si julli nee na ngalla. nee na kon boo peree ci julli ngala. walaw ñetti qul huwa allahu ahad la. nee na ñetti xul huwa allahu ahad la. boo ko defalee. boo ko defalee rek. wàccoo nga ak moom wàccoo nga ak moom. waaye toog. waaye toog. at ba at. at ba at. doo fàttaliku doo si néew. doo fàttaliku sam néew. ah loolu baaxul. nee na loolu day baaxul. te ñaanal say néew. te ñaanal say néew. ay ngëneel yu bëri. ay ngëneel yu bari moo mi ngi ci. alquran nee na. nee na alxuraan dafa wax ni. nañuy jéggalul sunuy néew. nañuy jéggalu suñuy néew. ñi nga xamante ni jiitu nañu. ñi nga xamante ni jiitu nañu. bu amul woon njëriñ. nee na su amul woon njëriñ. kon alquran du ko dig. kon alxuraan du ko digle. ñu ngi ñaan yàlla nangu. ñuy ñaan yàlla nangu lépp. salaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah. 49 laa fi ñëw 48 laa gane àddina 49 la sama baay ñëw Njaasaan kenn indiwu ko fi ku dul sëñ Abdou Kounta may leen ñu déglu dalal ko kër góor gi Seydou Paas sam papa sëñ Abdou bëgg a liggéey ak moom ma réew lool du ma lekk cere ju amul ndawal du ma naan café gu amul meew dama koy football Abdou Fall yaay roqee moo ma tudde Baye Boole ma ne ko waa Abdou Fall lu tax nga tudde ma Baye Boole mu ni ma bu ñu la musaana jox cere ju amul ndawal da nga koy football bu ñu la musaana jox café gu amul meew da nga koy football loolu moo tax ma ne Baye Boole dañuy boole café geeg meew mi wala ñu boole cere ji ak ndawal gi sam papa sëñ Abdou gis loolu ci man te mu bëgg a liggéey ak moom mu jël ma jox ma Baye Bécaye Sabake 49 ngeen baal ma sama rakk yi ñu ci bari ci sama kanam lañu génn ganee àddina kër góor gi Seydou Paas si Idrissa Sanokho ak Baye Balla Dieng foofu lañu dëkkoon falaa ñibbi dem naa ba buñ ma nee Diouf man leen sant ma Diouf Samake laa sant dem naa buñ ne njiidalu jur man leen déedéet Baye Bécaye Sabake sama baay dem naa bu ñu ma nee nguñalu jur man leen déedéet booba yaay nogay faal a fi ne man yaay nogay faal ba tubaarakallaaw kër gi fees ñu nekk noonu sëñ Abdou toxale Baye Bécaye Sabake ci wetu góor gi Idriss Sanokho indi ko ci wetu kër Baye Birane Diop ñu nekk fa ak ñoom Abdou Mbaye ñoom Amdi Sa Abdou Sa Birama Sanokho tubaarkalla foofu fees del ñu nekk noonu ba Njaasaan lakk-lakk gu mitti sëñ Abdou defaraat ko jooyanti ko daggal ko fii Baye Bécaye ay jikkoom ay qualitéem ci fulla ak fayda ak xam boppam ak xam ni mu mooy kan ak xam ni muy doon et puis am kilifa nangu kilifteef parce que léppam sëñ Abdou la moom la nag ak sama baay ak sëñ bu Bécaye ndax sama baay moo ma wax ni ma sëñ bu Bécaye ak sëñ Abdou ni ko njiin mu ni ko Kunta mu ni ko bu leen xool bu mii ci ni mu toll lu ne ci man mi ngi ci moom sama baay ba ko wax de nee na sëñ Abdou nee na ko njiin bu leen xool bu Bécaye mii ni mu toll nii lu nekk ci man rek mi ngi ci moom ñu ànd ci jooju kilifteef di ko doxal tubaarkàlla macha allah ba ñu egsi fii tey kon su ma fekkee lu mu gàtt bu dee ñaari kàddu sax dinaa ko ci wax yar bi dëgg la man fu ma dem mën naa faa tëdd jaan sax man na maa ba nekk ak moom ci pax mbooleem bi ma wàccee alxuraan 1963 dem Ndakaaru 66 ma dellu fa dem jàngi métier ba fii ma la koy waxee kenn mësuma dab ci comportement dab ma ni ma tuut baaraam ni ma accam Baye Bécaye Sabake ma ko jàngal dinaa solu dinaa tegu ci yoon lu ma xamul du ma ci dugg lu may indil problème du ma ci jaar ba fii ñuy toll nii kon Baye Bécaye Sabake dañ koy ñaanal yàlla bu baax yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko moom nag ak yaay Nogoy Diop ak soxna Lalla Diop tubaarkàlla ak Fa Trawale ñoom ñëpp nag ñu bokk nekk fi ànd ak moom ci bëgg-bëggam ci li mu bëgg mu yar njaboot gi nag gu góor ak gu jigéen kenn ku ne bu la neexee fa nga nekk mën ngaa tare kaamil mën ngaa jàng kaamil alxuraan kon loolu Baye Naar wax ci Baye Bécaye Sabake dama koy gën a dëggal doom jërëjëf fi nga teg sa tànk foofu la kon nekk ak say kilifa da ngay wàcce sa bopp déglu leen déggal leen
amaana tubaarkàlla macha allah fa nga jëm di nga fa yegg wax naa la ko du benn yoon wax naa la ko du ñaari yoon sama doom nga ci sa baay mais sama jarbaat nga ci sa ndey imam maa ngi jéggalu sama xarit baay bi kaay maa ngi jéggalu Cheikh Sidi maa ngi ziar damay wax ni bu jataay bi fi ñu toll bu ñu doon wax dama naan yaay sama sëriñ ndax baay bi kaay sama ke mooy sama sëriñ tey jii nag yaa fi nekk doon baay bi kaay sama ke kon damay sukkandiku ci yow di nuyu nag ahlu kunti yi fi nekk yëpp bokkook ñi ñu ko bokkal yëpp baay bi kaay Diouf jërëjëf noonu nga def noonu la parce que fii sunu waajur yi tegoon tànk seen tànk bu ñu wëlbati koo teg fi sunu tànk nga day am solo Kunti Sidi maa ngi lay gërëm barki démb def nga ci man geste boo xamante ni baax rek a tax nga wax ko waaye xam nga gis nga loolu ma def kenn jàngalu ma ko sama baay ma ko jàngal dërëm ak 15 nag million laa yemale. mu ni Cheikh Babacar mu ni jërëjëf Jibi. ndax def na yëfi ngor. nee na def nga yëfi ngor. te gore nag daa bokk ci ponki diine. nee na gore dafa bokk ci ponki diine yi. te yow macha allah mag ñëpp nga jox cër. te nee na yow macha allah ñëpp nga jox cër. soppay mag ñëpp nga. nee na soppay mag ñëpp nga. sunu mag. nee na seen magit nga. yàlla na la yàlla may wér. yal na la yàlla may wér. te gën a dëgëral sa taxawaay. te gën a dëgëral sa taxawaay. sama nijaay Bekaay sama kër lu ñu wax ci moom rek. nee na Baye Bekaay sama kër lu ñu wax ci moom rek nit ñi dañuy kontaan. ci lu baax te lu ñu wax ci moom ci lu baax rek am na lu des. nee na te lu ñu wax ci moom lu baax rek am na lu des. fukk yoo gis ci dëkk bi. nee na fukk yoo gis ci dëkk bi. juróom-ñett ñëpp. nee na juróom-ñett yëpp. moo daan faj seen aajo. moo daan faj seen aajo. ci wàllu baatin. ci wàllu baatin. rawatina nag saaxir bi mu jàngale. nee na rawatina nag saaxir bi nga xamante ni moom la jàngale alxuraan. ndax nee nañu wattukatu alxuraan. nee na dañoo wax ni wattukatu alxuraan. yor na garaatu yonent. nee na yor na garaatu yonent bi. kon moom ci garaatu yonent yi la yor. nee na kon moom ci garaatu yonent yi la yor. yal nañu ko yàlla fayal. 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 li ñu fi jàng yàlla nangu ko. li ñu fi jàng yal na ko yàlla nangu. te yàlla yokk ko yërmande. te yàlla yokk ko yërmande. ak leer. ak leer. ñu ngi jégalu. nee na ñu ngi jéggulu. waruñu woon wax sax ci. nee na waruñu woon a wax sax ci Baye Naar bi mu waxee ba pare. waaw bi mu waxee ba pare. nee na bi mu waree waru ko ndax moom kàddoom la waxee waaye mënu ci woon a dolli bañ a dolli lii. waaw ndax ni jibi sëñ jibi doxale kon baax na imaam. nee na kon imaam nga ñaan. ñu def ñaan tubaarkàlla yaa imaam yal na yàlla nangu yal na leen ko yàgg a taxawee jataay bi yàlla bu mu nekk suñu mujj jataay ci barki Mohamed. ñu ngi sant yàlla di julli yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam suñu papa bu mu génnee àdduna ba léegi macha allah heure bu at mi dellu see rek ñu daje fii def lii duñ ko neggu leen dañu koy ñaanal kay fu mu tëdd yal na ko yàlla defal jàmm yàlla wàcce xéwal yu baree bare ci kawam ndax fa dëgg yàlla yar nañu jàngal nañu lislaam ak diine ñeewuñu kenn ci diine gi muy jàng ak lislaam sant nañu yàlla sant yonent bi sant suñu barke waajur bi nga xam ne moo ñu yar nañ ci farata yàlla ak sunnas Muhammad réccuwuñu nag li mu ñu doon yare wax di yàlla soo gisee ñu mën a nekk ku nekk rek yar ba mu ñu yar a tax waaw yar ba mu ñu yar na ñun réccuwuñu ko kontaan nañ ci torop tax nañoo doylu tax nañoo màndu tax nañoo def lépp sant nañ ko nag gërëm nañ ko wax di yàlla. maa ngi leen di nuyu di leen sant di sant Lamine Samake mii di def reportage bi di sant nañ sama ñaari waajur suñu baay Cheikh Bekaay Samake amuñu fayam yàlla rek moo ñu ko mun a fayal ndax jàngal nañu diine jàngal ñu alxuraan képp ku mu jur ngay jigéen di góor wàcc nga alxuraan loolu rek ndam la succès la waxuma laa ñi nga xamante ne jàngal na leen si dëkk bi te ñi képp ku mu jàngal alxuraan it cëral nga waa këram cëral njabootam foo taxaw ne borom daara ja ca Njaasaan Cheikh Bekaay Samake ñëpp xam nañ ko ndax li mu def ci Sénégal ñëpp yëg nañ ko taalibe fu ne am na fa taalibe am na taalibe ñu mu jàngal Gàmbi Kolda Mali fu ne taalibe jóge na fa ngir yàlla ak yeneen tibeeg barki Cheikh Abdourahmane bu sëriñam kon Cheikh Bekaay Samake ñi ngi koy ñaanal lii ñu koy defal yàlla nañ ko yàgg a def ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant nag taawam yi si di Samake ak Vieux Samake ak Ndey Samake mii taaw si jigéen yi ñu ngi leen di sant di leen ñaanal tax nañu ba jooyu ñu yaay jooyu ñu baay yor nañu yor suñuy njaboot suñuy doom xamuñu seen maam waaye seen nijaay yi ñooy seen maam ak seen tante yi bañ nañ ko ba ñoom amuñu tante maam bu góor maam bu jigéen lañu xam ñii suñuy mag Maane Samake Laal Samake Ndey Samake Sidi Samake Vieux Samake maam bu wax dëgg yàlla oof nañu oof suñu njaboot jooyu ñu dara xiifuñu maruñu rafleñu dañuy ñaan ci yàlla ak yeneen beeg barki Cheikh bu
yàlla na leen yàlla yàggal ci kanamu njaboot gi ba lii ñi def ci seen jarbaat yi ñi jàppee sët ñi dem ba fay leen ko ba di leen jox biya màkk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñu ngi leen di sant di leen ñaanal ñoom itam seen bisu maam bi ñu yàgg koo teewe lépp luñ ci def rek yàlla leen ko yàlla suñu borom bi fulal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam